li waral ñëw bi ak bis bi mooy suñu doom ji baax ji nga xam ne dañuy ñëw daaru di ko fa fekk. waaw bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin ñu ngi sant bu baax. waaw xam nga mooy li ma wax rek xam nga tey alquran mooy lépp. la ilaha illallah ya rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah ya Cheikh Moussa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah jamba la ilaha illallah la ilaha illallah ya Cheikh Moussa la ilaha illallah la ilaha illallah ya borom ruuy la ilaha illallah la ilaha illallah ya Cheikh Moussa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Moussa la ilaha illallah la ilaha illallah ya Rab Cheikh Moussa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya la ilaha illallah la ilaha illallah ya Rab Cheikh Moussa la ilaha illallah la ilaha illallah ya Rab borom ruuy la ilaha illallah la ilaha illallah ya Rab Cheikh Moussa la ilaha la ilaha illallah ya Gabah la ilaha illallah
may nu leero may nu mbaax yaaram may nu leeri leer yu gindoo sol ñu leero sol ñu mbaax yaaram leeri leer yaay seen borom la ilaha illallah la ilaha illallah Seex Musa la ilaha illallah la ilaha illallah ya rab borom ruuy la ilaha illallah mawliduhu muazzamu mubarakun yankhatimu ta'zimuhu yankhatimu ala zami taqaddumi mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu ta'zimuhu yankhatimu ala zami taqaddumi ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi ziyadul minnati li mukhlisin muazzami faman yuhazin mawlida nabina babil huda fala yuhasabu hada fatariman wasimi faman yuhasib mawlida nabina babil huda fala yuhasabu hada fatarimal wazimi faman yuhasib mawlida khairil baraya ahmada fakka shahidin shahida baran bi khairi wa hami fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musharrafi malan bi khairi sharafi walau bi khali dirhami la ilaha illallah jambe la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha
li waral ñëw bi ak bis bi mooy suñ doom ji baax ji nga xam ne dañuy ñëw daaru di ko fa fekk. waaw bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin ñu ngi sant bu baax. waaw xam nga mooy li ma wax rek xam nga tey alquran mooy lépp